Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di amaan mbégte ak kontaan bu baax a baax di xaate yéen incha allahu rabbi ci seen beneen tegtal ci seen beneen tomb xam-xam incha allah. Tey nag dañu ñëw indi leen benn tàggat boo xamante ni tàggat bu doy waar lool te yéeme. waaw tàggat la boo xamante ni wax dëgg yàlla képp ku koy def na ci ragal boromam, parce que nekk na loo xamante ni wax dëgg yàlla mu jar rabun sa xeex. waaw lu ñu essayé la ba mu wér, xam nañ ci dara ñun ñu koy dugal. ni ngeen ko gisee noonu ngeen koy bindee comme ni ngeen ko gisee nii, gannaaw bi ngeen defee kun ngeen def basmala bi comme niñ ko dugalante nii ngeen koy xoolee rek ngeen dugalee ko noonu. bu ko defee turu ki ngay sàkku mooy nekk ci suuf, yow miy sàkku ne ci kaw. bu ko defee nga def ci ñett, benn bi danga koy jël nga takk ko, benn bi nga sëf ko fu diis, benn bi nga wut lu demee ni doomu pomme de terre nga xar ko dugal ci téere bi nga suul ko fii tooy. léegi nag nga doog a tàmbali liggéey bi juróom-ñaari fan incha allah. ana looy def mooy da ngay wérda lii ngay gis ci suuf nii, da ngay liggéey yaa mustaqiru yaa mustaqiru yaa mustaqiru moom nga koy liggéey 1440. boo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, moom tamit nga def ko 1440. nga def ko lu tolloog juróom-ñaari fan incha allah. képp koo xamante ni def nga ko suñ borom dana la ko tàggatal ba mu nooy nepp, ba mu nooy lool ci sa kanam, ba nga xamante ni lépp loo bëgg incha allahu rabbi dina ko def. lépp foo ko bëgg a yenale dina ko yenale, moo xam waajur la boo xam ne ay doomam dañ koo të, ay njabootam wala lu mën a doon incha allah bu ko liggéeyee suñ borom dana ko ci defal tawfeex wala diggante jëkkër ak jabar wala ci relation bu mën a doon incha allah.